yonent bi rekk la nu am keneen amul lu ko ëpp te li mu wax ni te lu am solo la yonent bi ku baax la te ku honnête la parce que li mu wax ni di ngeen dem ba kàddu tax nature bi gedd leen di ngeen dem ci wax ba nature bi gedd leen nee na nature bi ni mu leen di gedde mooy dafay bañ dootul coopérer ak yéen te bu coopéreetul ak yéen lu nekk la mu daan saf dootu ko saf mooy su fekkee bëggkatu xaal nga boo dee lekk xaal dangaa defe ni jombos ngaa lekk parce que dootul saf xaal boo dee lekk pomme de terre dangay defe ni du pomme de terre ba nga xamoon boo gisee mu commencé rek c'est que nature bi commencé na di bañ seetlu ko rek kañ nga gëj a lekk ñam bi bu neex waxal dëgg rek kañ nga gëj a lekk pomme de terre bu pomme de terre u dëgg am bol bi kañ nga gëj a lekk xaal bu neex xaal boo lekk defe ni jombosul nature bi moo commencé di bañ te yonent bi nee na du deñ lu dul bi Isa ibnu Maryam di wàcc boo gisee texte bi mu def ci wàccu Isa ibnu Maryam ci ngay xam ne yonent bi moo honnête parce que boo ko jàngee li ngay jëkk yéene mooy fekke ko ndax ni mu waxe escorte bi ak bu góor gi dee wàcc ñaq bi génn ci jéem di toq ci nature bi mooy dundalaat nature bi ba mu accepter pour coopérer avec la race humaine yonent bee ko wax bu ko defee yépp normalaat waaye bu noppee mission ba yéeg nag yi naqari deret yépp jóg jant bi jóg géej gi jóg ngelaw li jóg c'est la fin de tout mara day tali c'est la fin de tout mu mel ni kon nag ñu bàyyi ci xel yi daan neex yépp neexatu am na leneen lu muy saf ma wax la ko pexe amul rek comme pexe amul nag ku ne la nga jot rek ngay dunde kooku noonu rek la demee tubaab ak ku dul tubaaba ci yem nit ku ñuul ak ku dul nit ku ñuul a ci yem arab ak ku dul araba ci yem ku ne am nga loo yëg loo xam ni lii gan la xamuloo ko woon moo tax yonent bi ko honnête la ma suma gis mukk texte bu rafet ba àgg foofu te def ko yéene Isa ibnu Maryam seetal loolu